doom sëy si, wala daf doon takk soxnam bi, soxna si di ñëw dafa indi walee doomi jille. Doomi jille jooy nag bi muy ñëw da doon nàmp, muy laajte ba xam ndax ñoom ñaar ñi sëy ni bu ñamee doom ju góor est ce que dina mën a denc doomi jille boobu nga xam ne soxnam da koy indi walee woon. Comme bi muy ñëw mi ngi nàmp jëkkër ji di sëy ak yaay ja, doom jojo bu màggee doomi jëkkër ji duñ ko mën a takk ndéb jigéen la, bu dee góor la du mën a takk ca doomi jëkkër ji ca yeneen soxnaam ya. Ndax yonent bi dafa waxoon ne allabanu lil faxli, maanaam sow dëgg dëgg góor a koy joxe. Ndax loolu de nàmp googu muy sëy ak moom mën ni yowma di ca génn moom tamit mu di kon muy nàmp dafay am ak jeexital ci moom. Mu mel ni kon góor googu dafa mujj soppeeku di baayam, ni yaay jooju muy sëy ak soppeekoo di yaayam. Waaye su fekkoon ne bi muy sëy si fekkoon na mu fer ci sow, bu ko defee léegi yaay ji door a am ak baay ji rapport, su boobaa doom jojo buy jigéen doomi góor ga ca yeneen soxnaam yi mën nañ ko takk. Bu dee góor mën naa takk ca doomi soxna soosa dara du ca nekk. Waaye doomi jille daal su fekkee ba muy ñëw feragut ci sow, bu dee jigéen doomi góor googu di bàyyi jilleem doom ya duñ ko mën a takk. Bu dee góor la tamit du mën a takk ca seen doom ya. macha allah jërëjëf oustaz. Kii itam li muy laajte moom it nee na bu fekkee ndox dafa génn ci yow wala boog mën ñu